mbokk yi tay nonu la nunu yo wa tan ñaanal réew mi nak réew mi am jamm réew mi am jamm tan yi mom remaniement mo xew gaay yi nu falaxewul ak lu ne ngay deg waye lool yep nañu liggéey rek waaw ñu nu falaxé falaxewun leen mën ñep mënu no nek ministre waaw ma ngi ci parti bi nekatuma ministre kon légui damay bayyi wa lool moy la parti yi ne ci réew mi yep loolo koy tass wa yow da nga mëna nek ministre tout temps kana fatlikou ni Joseph Mbaye ministre la won Ablaye Fofane ministre la won han ministre daawnu fi jog doon jeex bo tanne ni fi doon ministre tay ji ta nek ci bir rew mi ta nekatu nu ministre doon jeex doon xaj way ngay dund ministre rek du affaire bi leneen nga fi xana yow le nangu wo liggey wala nos ge neexon han dañi dem ba jaxase sax president ak ñeneen ministre yinu takalu lu ndom batank wala ñu no changer wa lu ne ñu koy wax ci digënté président ak Amadou Ba lu ne ta bani and ñun fekk wuñ ko Amadou Ba yow bi ngay judd ministre taxul won nga judd da la dab sa xam xam da la dab ci bax fu la tek dama liggéeyal réew mi lolo gën ñeneen ñi nonu kun fa tek dama nga liggéeyal réew mi mo gën dingat geek wérante geek tardel nu lu ne ngeen def ko ndombal tank yi mom la Idi Diop ak Seydina Wade waxon rek mu ne bëré bu keek mbaan xol leen lu ñuy nurool mu ne le ngeen di xëccu la ca nekk yeena ko xam waye doomi gay na ñay sori na fa lolu la Idi Diop ak Seydina Wade woyoon way wi bëré bu keek mbaan la tuddu nu set ku nek fa nga tok fa nga liggeyal fa rew mi ku nek fan la tek nga dem fa nga liggey fa yow momo rew yow jëndo rew say wajur momu nu rew mi yow ñu jël la jox lay ndombal tank ta xawla ci millions yi doomi adam ñu jël la yow jox lay ndombal tank yaay ministre nangam nga koy xet wala nga naan waru numa fi wona sansé wala lin ma jox do dara wala lu tax ñu jëlé ma fa maak yow daan and bobo ba légui ño andon wa amna ci ño xamni nak samay xarit lañu wa ño ak président ño andon bobo dara du dara waye nak copain mënu nek toujours ministre demal xeyna amna fenen fu mu la gis nga war fa dem liggéey demal liggéey fa mo gën demal liggéey fa réew mi nonu la té ñëpp duñu bokkando nek ci dara rek ñëpp bu ñëpp narona nek ministre fu réew mi jëm han yena sahi ñu fal ministre ñu dengat ko ñu ne ki warul wona nek ministre wa lu ne ngi ci rew mi waye lolu lepp da xam nga lan mo am solo kay leen ñu liggey rew mi nanu bayyi wax ji te dem liggey nanu bayyi wax ji amna ci ñu nu dakk ño xamanteni ne ku leen dakulit da nga leena wara dakk liggeyun dar surtout bo demé palais 450 personnes nga fa yo xamé defu ñu fa dar ñu ne ki attaché de presse la ki ñu ne conseiller en anga ñu ne ki chargé de mission yi nak doñu diex doñu xaj ta di chargé wu ñu dara lu du wul rew mi di wérante ka wax lu leen lu seen yonne ko wa bo xéñu wék boy bi copain président la président amul copain amul copain rew mi mom la moy copain wa mo wara nek copain mbok wa rew mi mo wara nek copain wa ay ki copain la ke du copain yoy yep dal nanu liggey rew mi ñu japp rew mi ta buñ japp rew mi liggey rew mi du dem ta xalé yi ñi ngi fi tok di len xol ta histoire day delu ci fi ñu lañuy tok di wax Blaise Diagne da fi Blaise defone yep wax nan ko bu de lu bax deg ngeen ko bu de lu bon deg ngeen kenen ku fi nek joge fi bis dina ñew la ngay wax lepp dinañ ko tek ci digu talibi mo xam fekke woko sey seut dinañ ko deg ñu ne mami diw di mo fi defon len greffe ba won 68 ak ministre Doudou Ngom ba tay ji ken fatte wuko ak la ci xewon lepp ken fatte wuko Alhaji Ousseynou Seck lim fi waxon lepp ken fatte wuko Alhaji Madal lim fi waxon ken fatte wuko kon lu way di wax nang ko xol nang ko xam lu way di def nang ko xol nang ko xam sey dom ñu ngi fi bo fi nekulit sax takandere fi te dina ko deg kon liggey dal ta ndanan yi liggey lam ni sante ak bay ak li ni dundé en bara mo nek ci technique bi Alhaji Bekay moy waxtan ak yeen han tay ni la ensemble instrumental en 1968 ndaga mbay moko woyon mu ne ndi rew mi yeen bay liin bobo ba legui ñi wax waxu mbay
té da no toll ci bay li ni dundé dundé li ni bay ta bay yi ngeen di def ci tin yi yeen jigen ni yeen ngeen ni ray ñaga bay